وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ga ñu sant Yàlla subhanahu wa taala jub ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di jiital ci nuyoo bi waajur yi nga xam ni ñoom lañu janoo di Cheikh Ibrahima Kamara ak kilifa bi ci biir ak njaboot di nekk seen ginnaaw yëpp di góor jigéen di nuyu famille ba yëpp di nuyu Pape Sow di nuyu sunu mag Cheikh Tana Mahajara ak waa Malicounda yëpp di nuyu it sunu mag soxna ma jigéen ak njabootam su mel ne Awa Kiné tubaar fakal la ñu ngi leen di nuyu di nuyu waa Mbouleen yëpp góor ak jigéen kàddu yi fi jib yëpp rafetlu nañ ko ci sëñ bi nga xam moo bàyyi ko ngëriñ na wax la gëw su lamin tubaar fakal la soxla ñu ngi nuyu ñëpp xam naa bu ñu toppee nuyu bi amaana du mat nu mu war a matee waaye it ñu ngi ci jéggal ñëpp di jaajëfal it seen doom yi ngeen xam ni ñoom ngeen doon ñaanal léegi gërëm leen it ci melokaan bi ndax melokaan bu mel nii kenn du ci gis doomam moom te doo ko ñaanal kenn du gis doomam ci melokaan bu mel nii te bëgg lu baax te doo ko ñaanal te loolu lépp yéen a ko jëmbat ci ñoom waaw bu ñu xamee lu baax ba bëgg ko yéen waajur yi yéen yaay yi yéen bàjjen yi yéen a ko def ci ñoom comme yàlla na yàlla taxaw leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen di nuyu sunu doom Serigne Boubacar Kunta ñu mu àndal thème bu ñu tànnoon na xam naa dañ ciy jéem a jukki tuuti rek ndax amaana buñ ko bëggee yaataan du fi xaj ndax temps bi mu ngi dem te thème bu am solo la ñu sàkk woon ni bu ñëwee nañ ci waxtaan muy wàllu yar am yar sa njaboot ak aar sa njaboot wala jëriñu yar ak aar si njaboot yar na lislaam daf koy tuddee ak tarbiya ak tarbiyatu wa riayat naam yar ak sàmm njaboot yar na buñ ko waxee mooy lan mooy nga fexe jëmbat jikko ju baax ak jikko ju sell ci bakkanu xale bi ba mu sax ci moom mu màggaale ak moom nga xam ne bu génnee bu gisul it ka kay naan déet du def benn yoon bu ñaaw bu génnee fu mu jaar ñu naw ko bu waxee ñu naw ko bu jëfee ñu naw ko ku mu sekkal du la war ku mu waxat tamit wax la dëgg bu teseeg mag jox ko gëddëm loolu mooy yar def ko ci xale ci yenn yoon ci jàngal ko ci xamal ko lu baax ak lu bon ba nga xam ne ëllëg dina la mën a wuutu yow taxawee la waaye dina mën a wuutu dëkkam ak réewam ba ñu jëriñu ci moom moo tax yàlla subhanahu wa taala tagg na ci alquran ñi nga xam ni njaboot daf leen yitteel ci yar ko ba pare dem sàkku yàlla ndax njaboot booy defar da ngay ñaan yàlla yi du teg bëccëg du tey da ngay ñaan sa borom subhanahu wa taala pour mu defar leen rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama yonent yi ñu baax ñi dañ ko doon ñaan yàlla ngir yàlla may seen njaboot nekk ñu jub nekk ñu baax ñu nekk ñoo xam ni njaboot joo xam ni dañuy bégloo
tooyal xol waajur di ko bégloo waaye duñu tuur rongoñu waajur. mag ñu baax ñi loolu lañ doon ñaan yàlla it defal leen te ñëpp xam nañ ni àdduna bi jamono ji ñëpp a ngi jug di wër ngir am njaboot ju baax. am na réew yoo xam ni ci réewu tubaab yi dañoo former ay kuréel di leen fay pour rek ñu mën a defar njaboot ci defarin bu baax ba pare di leen wax naan na ngeen roy jullit ñi ci seen yar yi. ay réew yoo xam ni duñu ay jullit waaye ci misaal ci jullit ñi lañuy jël di roy ci ñoom ngir mën a am njaboot ju baax. moo tax alquranul karim boo ci ñëwee di nga fa fekk 146 aaya ci biir alquranul karim yoo xam ni ci njaboot rek lay wax. nan la ñuy takkee soxna, nan la ñuy nàmpalee, nan la ñuy sàmmee xale bi, nan lañ koy dundalee, nan lañ koy sololee, nan lañ koy jàngalee. lu mat 146 aaya ci biir alquranul karim. boo ñëwee ci téere xadis yi di nga fa fekk xadis yu baree ay téeméeri xadis yoo xam ni day jàngale rek nan la ñuy yare njaboot. boo ñëwee ci téere fiq yi tamit ñeent xaaj la. benn xaaj bi moo lay jàngal lu ñu tuddee ibaadaat, maanaam nooy jullee, nooy wooree, nooy jàppee, yu mel noonu. beneen xaaj bi moo lay jàngal looy jëfandikoo doomu aadama yi, nooy jaayanteeg ñoom, ñu mel noonu. beneen bi moo lay jàngal bu tooñ amee nan la ñuy def ba àtt seen diggante. ñeenteelu xaaj bi lépp ci njaboot rek lay wax, nan la ñuy def ba yar njaboot pour mën a am njaboot ju baax. njaboot ju baax jooju nag fañ ko gën a yaakaar mooy ci këru jullit bi, ndaxte mooy ren bi nga xam ni moom mooy tabax njaboot defar ko, nga xam ni xale bu fa judd bu baaxee rek pénc mi day baax. xale bi bu baaxee rek kër gi day baax, kër gi bu baaxee pénc mi baax, pénc mi bu baaxee réew mi baax. waaye na loolu nag bu baaxul rek échec bu fa amee rek kër gi dootul baax. tey fii nii yar bi bu échec amoon rek amaana jotaay ji ngeen am ba toog ak seeni doom di leen gërëm lu ci am. waaye nag dafa jaar fu baax, moo tax bu ngeen jàkkaarloog seeni doom du ngeen am kersa, ñoom it bu ñu jàkkaarloog yéen du ñu am kersa, te it du ñu am kersa benn yoon présenté leen ni yéenay seen waajur. loolu yar bu baax moom moo koy def. yar bi nag bu baaxul jikko yi du baax, melokaan yi du baax, jëflante bi du baax, te bu boobaa dinañ tooñ seen bopp, tooñ seen jaboot, waaye tooñ askan gi nga xam ni ñoom la ñuy dëkkal, te it sunu borom subhanahu wa taala dina leen ko àtte. Imaamul Ghazali wax ni xale dénkaane la ci ay waajuram, waxaat ni xale buy gane si àddina day mel ni fooy bu weex daal, loo ci bind rek moo ciy nekk, maanaam lem ca jëmbat rek moo ci nekk. papier la boo xamante ne mën nga see bind lu nekk, mën nga see dessin lu nekk, waaye lem ca def rek moo ci nekk. noonu la xale bi nga yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni kullu mawludun yuladu ala fitr fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani. xale buy juddu day juddu set wecc, taqul dara, waaye na ña koy yar di waajuram ya ñoo koy def jullit bu mu dëkk, wala ñu def ñoom jikkoy nasaraan, wala ñu def ñoom jikkoy yahud, wala jikkoy majuus yu mel noonu. moo tax lislaam yittewoo xale rawatina ci biir kër gi. da ngay jàng xadis yu bari yoo xam ni daanaka néew na waajur yoo xam ne mokkalul xadis yooyu. mooy rajulun raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyyah. góor gi nga xam ne sàmm la ci biir këram, yàlla da koy laaj sàmm boobu. kooku xadis la boo xam ne ñu jàngoon arab sax yaakaar naa mokkal nañ ko, ndax ci place yu koy répété mu bare ak niñ ko yàggee dégg. kon yow waajur bu baax ji, yow yaay ju ñeewante bi,
li la yàlla jox te xañ ko ñu bari ndax du ñëpp ñoo am njaboot am na ku ko bëgg amu ko ñaan na takk na soxna takkaat na yàlla may ko du ci yambaram du ci yaafuusam yow na yàlla baaxee la jox la du dëng leen a gën moo tax yàlla jox la njaboot te ñu xañ leen du dëng leen a ëpp doole moo tax yàlla jox la xañ leen du dëng leen ëpp alal wala dëng leen gën a tebe moo tax yàlla jox la xañ leen ko déedéet waaye yàlla na ci ngëne la moom moo ni ku ma neex ma jox la njaboot jox la ay góor ak jigéen ku ma neex ma jox la njaboot joo xam ne ay góor rek la ñu doon ku ma neex ma jox la njaboot joo xam ne góor ak jigéen la ku ma neex man duma la jox dara loolu la yàlla wax ci alxuraan séddale boobu nga xam ne yàlla séddal na ko ci coobere te kenn sañu ko wax lu tax nga def kon yàlla moom nga xam ne baaxee na la jox na la njaboot dafa bëgg nga jaare la ko ci yoon yu baax njiit yaa koy dundal ci yow la teg yow yaa ko war a gindi yaa ko war a wan yoon yaa ko war a jàngal yaa ko war a xamal lu baax ak lu bon te doomu aadama bis bu gisee njabootam gis ci doomam ak mbaax ak njub ak yëkkatiku ak daraja la mu doon bébét moom ci doomam mu gis ko ci doomam dina ànd ak mbégte boo xamante ne wallaahi buñ ko joxee àddina ak la ca biir lu tolloo mbégte boobu parce que doom yi ñoom ñooy meññeef te lu xol yi képp koo xam ne yàlla may na ko doom mu di ko sàmm ba doom ji mujjee mel na mu ko bëggee woon moom mbégte boobu moo dàq ci moom mbégtey àddina ak la ca biir buñ ko joxoon lu tolloo mbégte boobu ci melokaan bi nag ngir am njaboot ju baax moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal ni yow ku góor gi wala yow ku jigéen gi ku ciy wut ak nekkandoo koo xam ni day bokk ak moom dundam muy borom këram wala muy soxnaam na nga seet borom diine waaw ixtaaru li nutafikum fa inna lil irq dasaas la leen bi alayhi salaatu salaam waaw ndaxte siddit ak deret dafay wàlle comme yow muy ku góor yonent bi daf la tànnaloo jigéen mënees nga koo takk ci ñeent yi comme nañ koy xamee ci alalam ci taaram ci askanam waaye na ci diine mu ni la na nga tànn na borom diine dara melul ni bis boo ko wanee ginnaaw mu yar sa njaboot mu ni yow ku jigéen ki jamono boo dem bay tànn borom kër na nga seet ko am diine parce que nit mënta am diine te du am yërmande te sëy bu amul yërmande du yàgg fokk jigéen nekk góor gu am yërmande waaye góor it nekk ak jigéen joo xam ni jigéen ju am yërmande tax yonent bi tànn loolu yow ku góor gi na nga tànn borom diine waaye yow ku jigéen it na nga tànn borom diine ndax boo tànnee kër xale yi bu ñu toogee ñaar ñu leen peeg nekk ñu am diine muy waajur ku góor ak ku jigéen xale bi dina gis ñoom diine te xale dafay roy waaw xale dafay roy xale lu mu gis rek lay toppandoo xale lu mu gis lay toppandoo moo tax borom xam-xam yi ni xale dafay mel ni ndox boo ko tàngalee mu tàng boo ko saralee mu sedd boo ko bisaabee mu xonq boo ci defee meew mu weex noonu la xale mel maanaam yow muy mag tey bu nekkee lii nga bëgg sa doom nekk boo ci góorgóorloo yàlla dana ci jàppale kon ci biir kër gi ci lañu xamee lu baax ak lu bon lañu war a def ak lañ ta war a def lañu seexlu ak lañuy jomb ci biir kër lañ koy xam loolu la waral ku ñu wax kenn ci borom xam-xam yi bu Yazid al-Aswadi dafa wax doom yi ni leen man kat teral naa leen avant nga ni judd ba ngeen juddoo yi tamit ba pare teral naa leen
ñu ko doom yi ni ko ñun de bàyyi ba ñu juddoo gis nañ nga teral ñu jàngal nga ñu xamal nga ñu liggéey xamal nga ñu lu baax ràññeeku nga ñu ba ñu xam mbokk yëpp waaye na avant ñuy judd na foofu moom ump nañu mu ne leen waaye ndax avant ngeen judd teral bu ma leen teral mooy dama leen tànnal yaay joo xam ni kenn du leen ko xasee yaay joo xam ni kenn du ni diw moo fi defoon naan kon toujours waajur ji day bàyyi loolu xel nga xam ni doom nawle la ñu tànnal ko yaay ju baax tànnal koy bàyyi ju baax ndax benn borom xam-xam mus na ñëw ci maanaam benn nit gàddu doomam ñëw ci benn borom xam-xam cheikh bu mag mu indi ko doom bi ni damaa bëgg nga yaral ma ba mu tooy góor gi ni ko ma yaral la ko mu ni ko waaw mu ni ko dangaa tardé waxtu bi weesu da nga yéex a ñëw mu ni ko xale la mu ni ko waaw boo bëggoon ma yar ko mu jaar fa mu bëgg a jaar fa nga bëgg mu jaar fa avant ngay takk soxna ngay ñëw nga laaj ma wax la ban soxna ngay takk ngir doom ji ñu mën koo yar mu tegu ci yoon kon loolu lu jar a bàyyi xel kon waajur yi nañu bàyyi xel ci côté boobu ci doom bi kan moo war a nekk yaayam da koy nàmpal ndax góor toogul ci kër gi jigéen nit tamit na déem a góorgóorlu xam góor gi nga xam ne moo war a nekk bàyyi doomam ëllëg pour rek doom mën a baax loolu waral mag ñi yitte woon ak yar imam Malik da nga di dégg ñu naan imam Malik ngiiru imam Malik daanaka Sénégal borom xam-xam yi wax ci fiqh yëpp ñu ëpp ci ngiiram lañuy wax maanaam ci njàngaleen ci école am kan mooy imam Malik imam Malik yaayam ba mu koy yóbbu muy jàng ci Rabia dafa am dénkaane bu mu wax imam Malik mooy lan dafa ni ko boo demee na nga jël ci xam-xamam man na nga jël ci yaram lu jiitu ngay jël ci xam-xam maanaam demal sëriñ bi nga jàngi waaye balaa ngaa jël xam-xam bi na nga jël yar bi ba pare imam Malik am na taalibeem bu jàng ci moom ku ñu wax Ibnul Qasim ñu naan ko al Malik Sani ñaareelu Malik ndax le imam Malik yi rawoon ci xam-xam yëpp daanaka moo ko doon moom ñaar fukki at la dund ak imam Malik ñaar fukki at 18 ans yëpp daf ko jàng ci xam-xam 18 ans yëpp yeneen ñaari at yi Malik tarbiyu ko yar ko ci tàmmal ko jikko ju baax ak nit nan lay mel ak nan lay doxee ci digganteem ak doomu aadama ci digganteem ak borom waaye bu mu génnee lan la wax mu ne bu yëgoon 18 ans yooyu mu sàkku xam-xam 18 ans yooyu lay sàkku ci Malik mu yar ko ci yeneen 2 ans yi mu jàng ko moo tax Cheikh Sidi El Kébir ba muy ñëw si Cheikh Sidi Muxtaar Kunti nga xam ni jàng na lépp luy xeetu xam-xam bañ ko doon woowee mufti bi ci Murtani moom it lu mat 18 ans mu def ko ci majaalis jàng ba fu jàngee boobu ñëwee ci Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Sidi Muxtaar dafa ne ko li may jàngale fii sama école sama université bi lu ma fiy jàngale du xalima moo koy bind mu téye ko ba 21 ans fekkee def na 18 ans ci sàkku xam-xam ba jeexal waaye ba mu génnee raw na lii la mag ñi doom yaree xale bu njëkk da ngay gis xale mu ñëw ci daara am fa ñaar fukki at wala lu ko ëpp sax du mokkal fukki xisib ci alquran waxuma laa ko wàcc fukki xisib du ko mokkal ci alquran waaye fu mu romb ñëpp naw ku mu jëflante nga gërëm ko ndax daara yi yar dañ doon def léegi xale yi 2 ans da ngay mokkal alquran 3 ans te yar léegi la gën a ñàkk sa mag ñi yar lañ doon gën a soxla moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam loolu la doon tiitaroo addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom moo ma yar man yonent bi mu rafetal sama yor moo tax imaamul Busayri ba mu koy woy doon na wax ne lu gën a yéemu ci yonent bi alayhi salaatu salaam jirim ba mu nekk ba pare yar bu nekk ci moom gën a rafet yaru ñëpp te jirim la léegi nag
waaye tamit baree bari côté bi dañ ko xaw a sàggane leneen yitteel mooy dundu xale bi maanaam dañuy yafal comme ni ñuy toppatoo xaru laadu bi di leen jox ñuy lekk di leen pikiir di saytu seen wér-gu-yaram pare nañ ci baree bari loolu la ñuy jëfandikoo waaye nag jikko bi ñu xale bi indi seetuñu si dara te loolu indil nañu problème bu rëy rëy te lépp tamit système la boo xam ni noonu l'islam yi ñoo ko fi def pour màbbal l'islam màbbal suñu réew suñu civilisation ñu màbbal parce que borom xam-xam yi dañuy wax ni boo bëggee daaneel ak réew wala xadaara civilisation nga bëgg koo daaneel ci ñett nga koy daaneel mooy yaay ak njàngale bi ak royuwaay na nga màbbal yaay bi jigéen ji doom yar xale di ko xamal lu baax ak lu bon jigéen jooju nañu fexe ba du am jotu xale yar ko njàngale bi nañ ko daaneel nañ fexe ba école bi guddeeg bëccëg ñuy grève xale yi duñ jàng leçon bu école tëjee nañu jël suñuy kay ak suñuy yëpp taal ci biir classe comme dañ koy gis beneen bi ñuy royuwaay ñu fexe ñaawal seen image ba kenn du leen dootu leen roy nga xool tey boo duggee ci internet bi am na ñoo xam ni chaque jour ñu def live saaga service yi chaque jour ñu def live saaga service yi am ñoo xam ni suñuy njiit lañu ñu jox leen sunu alal ñu def si na leen neex taxaw tey nga wax sa doom dégg la sa jarbaat dégg la suba nga taxaw ni maa waxoon nangam maa wax waxee te ñooñu ñoo doon royuwaay yoo xam ni xale yi ci ñoom lañ doon xool di xam wax ju baax ak wax ju baaxul tey ñaata débat ngeen di seetaan ci télé yi ñoo xam ne dañ naan dañoo jàng ba yore seen i diplôme professeur nangam docteur nangam mais ci biir débat bi xeex day am wala saagante ñaata te it ñoom xale yi ñoom la ñu roy ñoom la ñu roy penc ndawum réew gis ngeen ko dafa am ñoo xam ne ñëpp askan lëmm ñoo dajaloo seen kàddu jox leen waaye bis bu nekk dégg ngeen gis ngeen dafay xew loo xam ne metti na képp koy sànni léegi royuwaay yooyu nan la ñuy fexe ba dootuñu amati preuve buñ leen doon xoolee parce que nit balaa nga koo roy da nga koy naw ndaxte koo nawul jikkoom nawoo jëfinam du doon sa royuwaay moo tax ki nga xam ne na jëkkam daa jëfam dafa gën a matal ñëpp ñu tudde ko insaanul kaamil di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu yàlla wax ni nañ ko roy laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana ndax lan boo ko royee doo ko rëccu yonent bi ci yar génn na sallallahu alayhi wa sallam gis benn meer bu màgget mu yore bagage bu diis yonent bi ñëw ba ci moom ni ko yaay li nga yore dafa diis ndax di nga ma may ma gàddul la ko kàddu gu rafet ndax di nga ma may ma gàddul la ko teggi la coono gi ndax dafa diis sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko doom ah loolu de boo ma ko defelee dinaa la ko yonent bi alayhi salaatu salaam gàddu ko ànd ak moom di dem comme kii mag la te doxin bi dafa yéex yonent bi bu defee ñaari paar taxaw xaar ko ngir bañ koo jiit dox ak moom ndànk-ndànk ba yegg ci këram mu tegal ko bagage maire bi ni ko doom ah man de bëgg naa ci yow waaye nag maa ngi lay sant di la laa bi rek lenn loo xamante ne boo ko defee sa njëriñ lay doon mu ni ko muy lan mu ni ko am na ku nekk fee ca biir dëkk ba di woote ak yonent Muhammad lañ koy wax bés bu ko topp ci diineem mu ni ko yaay ndax bu ma la waxee kooku man la di ma gëm mu ni ko dinaa la gëm kay mu ni ko kooku man la am maay Muhammad man la yàlla sallallahu alayhi wa sallam maire bi ci saati la wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yariñ boobu la lislaam jàngale pour ñu def ko ci njaboot nga xam ni da ngay romb sa waajur mu yaralu diis ne yenul ko doonte xamoo nga bokk ak moom kaar mu taxaw wala tata nga jël sa place jox ko loolu
nga wormaal mag bi ndax lan moo la njëkk ci lislaam moo la njëkk wax allahu akbar moo la njëkk jublu péeg moo la njëkk jàng alquran waaw bu dul lenn rek nga wormaal ko ngir loolu yar yooyu na nga xam ni waajur yi doon nañ ko def muy law ci doom yi nga xam ni kër lu mu rëy rëy benn kilifa moo fa doon nekk donte ñeneen ñi dañ ko gën a jekku àddina waaw benn kilifa moo fay nekk nam ka mag mooy jiitu ñëpp topp donte rakk yi dañ ko gën a jekku àddina ëpp ko alal gën koo wér ëpp ko mbooloo du tee rakk yëpp moom la ñuy déglu ku ci jël soxna moo naan la jëlal ku ciy tudd moo naan la tuddee ko nàngam te kenn du def te tàggoo ko te kenn du dem te tàggoo ko te kenn du dikk lu dul njëkkeewoo ci moom lii mu nekkoon aada yi nga xam ne xamee soos nañ ko mi mag ñi bàyyi ko fi te it lislaam it gën koo dëggal parce que lislaam bépp aada bu ñaaw lislaam bañu waaw maanaam aada bu rafet lislaam bañu waaw lislaam la mu bañ mooy aada bu ñaaw ba ñuy ñëwee na ba màbbal lii nga xam ni yaay ju doom yar nee nañ la mën a too yar amatoo jot toog ci kër gi na nga topp xew yi na nga topp mitin yi fu ne nga dem doom amatoo joto wala defal ndékki sax kénkilibaar yi ci guddi nga koy taal bàyyi ko teg ko fa bu ñu xëyee ku ne xeltil sa bopp jàngalekat bi nga xam ne moom royuwaay la woon it kenn mënatul jël ci moom lu baax jàngalekat bi bu demee ba ci biir classe bi moom ci boppam dafay sekk ak élèves yi maanaam day génn ak ñoom di nabante ak ñoom ñu xam ne jàngalekat bi nekkatul royuwaay moo tax dañuy gis léeg-léeg lu bare bari Sénégal bu école di tëj journaux yi dañ koy bind nangam ci njàngalekat tooñ nañu nangam ci seeni élèves loolu it yóbbee élèves yi ba lu baax la ñu waroon jël ci ñoom jëluñu ko waaye dañoo mujj koppi ci ñoom lu bon tax bu yàggul gis ngeen Mbuur élèves yi dem fo di jouer polono fan la ci biir classe Mbuur même biir semaine bi am na bu ñu wax Dakar parce que keneen doon yar xamal leen lu baax parce que borom xam-xam yi dañu ne kaadal muallimu an yakuna rasula maanaam jàngalekat bi xaw na nekk ak yonant parce que mission yonant la yore te yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni al ulama warasatul anbiya maanaam borom xam-xam yi ñoo doon na yonant yi seen mission ci njàngale ci yar ci xamle léegi nag bu ñu demee ba borom xam-xam boobu nga xam ne moo newoon royuwaay di def loo xamante ne kenn foogewu ko bu boobaa la muy yàq dafay bari kon ñu xam ni bis bu ñu ñàkkee royuwaay ci bërëb day màbbal suñu aada day màbbal suñu diin bis bu ñu manqué waajur ñaari waajur yi téye doom defar leen day màbbal suñu aada day màbbal suñu yàlla bis bu ñu demee ba ñàkk jàngalekat boo xam ne dafay am melokaanu jàngalekat ci kersa si njub ci yar ci dëggu bu boobaa njàng bi dafay yàq kon ñu àtte ñun suñu bopp maanaam ñun nañu àtte suñu bopp ndax du ngeen gis léeg-léeg yenn waajur yi yónni seen doom mu jënd ji loo xam ne luy lool ñaata waajur ñooy yónni seen doom mu jënd cigarette ñaata waajur ñooy toog seen kanamu doom di wax téléphone di wax loo xam du dëgg te doom yaa ngi koy dégg nga wax ak nit téléphone sa doom a ngay toog nga ne ko damaa tukki nekk ma fi te sa doom mu ngi lay dégg ñaata ci waajur ñaata ci waajur la ñuy gis ñu taxaw di fecc ak seeni doom ñaata ci waajur ñaata
ñaata ci waajur ñooy tooñ seen kanamu doom ñu ëpp nit doole tooñ nangu alalam suufam wala yu mel noonu bu biir doom ñi ne bàyyam dafa tooñ léegi doom jooju lan lay roy ci bàyyi lan la roy ci moom wax dëgg mënu koo roy ci moom mënta roy ci moom wax dëgg mënta roy ci moom ak màndu mënta roy ci moom ak kersa borom kersa du fecc doom nga ñëw ci yaay ji noonu ñaata doom mooy toog gis ba yaayam di wax kàddu gu ñaaw jëmale ko bàyyam ci kanam doom a ngi toog yaa ngi saaga bàyyam ci kanam wala mu lay digal nga bañ di def wala mu wan la ginnaaw nga jël alalam ñaata doom ñoo gis loolu ñaata doom ñoo gis seeni waajur di xërkal ci ay far waaw di leen macro ak i góor diw mi na nga lekk xaalisam waaw bu nekk soxnaam waaye fexeel nga lekk xaalisam diw mee ñëw it mu ni diw mee na nga lekk xaalisam ñaata waajur ñooy toog ñàkk téléphone woo seen doom ji jigéen ne ko wutal ma téléphone te biir na ko ni doom ji jigéen ji liggéeyu wutal ma téléphone wala waxal sa far bi korite ren wala tabaski ren lii laa bëgg na ma ko jëndal ñaata waajur ñoo koy digal seen i doom ñaata waajur ñooy taxaw xas seen doom ji jigéen xanaa gisoo doomu diw góor ñu baax ñëpp a ngay seet lu ne ñu ko koy dëgg seen kër moo def nangam ñaata doom waajur bu jigéen moo ci xas doomu ak kooku lan la koy jàng ak lan la koy xamal est-ce que njob lay def ci moom est-ce que màndute lay def ci moom est-ce que jub lay def ci moom déedéet mu ngi koy jàngal leneen loo xam ni baaxul ci moom kon ci lii ñuy def ak sàggan bi nga xam ni yenn waajur yi sàggan na ba la ñu waroon jouer ci biir njaboot ji defuñu ko yóbbee nañu suñuy jikko mu daal di suufe loolu yóbbee na suñuy jikko mu suufe loolu ba tax tey gis ngeen biir Sénégal ci boppam léeg-léeg émission am ci télé yi ci waxuma ci internet bi ci télé yi nga xam télé yu mag lañu ci biir réew émission bi lu muy doon waxtaan bi ndax am na xale bu ndaw bu amati ndawam wala déet ñu koy waxtaanee ci télé ci rajo yi ñii di woote téléphone am na xoolal loolu ak nu mu ñaawee sax ñu koy dégg léeg-léeg nga gis ci internet bi xale bu jigéen def vidéo publier ko ci biir internet Facebook wala feneen ak feneen di woo góor ñi naan leen xanaa gisoo leen na ma jekkoo na ma jekkee du ngeen ñëw xanaa ñeme woo leen yéenay bañ laajtoo ma dara lañu wax ñaata xale yi jigéen lañu gis nii def ñaata ay vidéo lañuy def di yónnee ci WhatsApp bi di yónnee xale yu góor yi waaw yéenay bañ man jafewu ñaata yu mel nii nag yàq na société waaw yàq na société ba yóbbee na léeg-léeg nga gis mag wala koo xam ni sekk naa koo xam ne war ko war a sekk maanaam soxnay jàmbur wala sa doom wala sa sœur comme ni ñu koy déggee ñu ni daa dorogew wala day daa dorog wala te fekk tàmm lu bon ak seetaan lu bon ak nekk ci lu bon ñu ko yóbbee ba tax benn waykat arab dafa waxoon lu yàgg ni la taajabanna min haalikin kayfa hawa bal faajabanna min saalimin kayfa naja ñu wax Ibnu Zurayd boo xam ne bu yàgg maanaam ku baax bu mu la yéem maanaam ku bon bu mu la yéem maanaam bu demee ba jamono boo xam ne lii xew na maanaam xale bu yàqu wala nit ku yàqu bu mu la yéem lu lay yéem mooy ku jub ba baax nan la def bu baax na la kooku yéem parce que ci la ñu toll ko
maanaam diw mii baax na nan la diw def ba baax la yéen ñëpp waaye diw safaanu na nee na bu mu yéemati kenn la taajabanna min xaalikin kayfa hawa bal fa ajabanna min salimin kayfa naja ñi nekk si ginnaaw nañu ànd ak déglu tuuti bu fekkee daan ñuy génn ñu génn tranquillement rek te bañ a perturber waxtaan bi kon gàttal waajur yi ci yar njaboot bi dafay yàq société bi yàq jëmmu doomu aadama bi yàq xolam te xol la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon bu baaxee lépp baax bu yàqee lépp baax te xol bu yàqu moom saxuwaayam ak jëmmu ju yàq saxuwaayam moom mooy safara loolu waral yonent yàlla wax ci alquran yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar yéen ñu gëm yàlla nee na ngeen fekk seen bopp ak seen njaboot ci safara fekk sa bopp ba yow duñ la gis nga nekk ci lu yàlla tere waaye seen njaboot nag leen xamal lu baax ak lu bon noonu ngay aare sa njaboot boo toogee nga wéet laaj sa bopp ndax njaboot bi la yàlla def jàngal nga leen alxuraan ndax njaboot bi jàngal nga leen julli ndax njaboot bi jàngal nga leen laab ndax njaboot yow boo julli di nga leen woo ngi ñëw julli boo jógee fajar di julli ji di dem jàkkale ndax di nga yee sa njaboot di julli loolu ku si nekk moo koy laaj boppam man see tontu boppam la ca des digganteem ak boromam nit ku ne war na góorgóorlu ba buy julli mu xam njabootam julli nañu wala julli nañ xam nañ nañuy jullee wala xam nañ ba pare jàngal njabootam bi yàlla xaraamal te mu doon bàkkaar yu mag ba pare ñun ñu koy dund mu mel ni du dara ci ñun am na mbir yu bari yoo xam ni yàlla dafa xaraamal waaye ñun daanaka bàyyiwuñu ko xel ndax bari waaye ba mu bari suñu biir bokk na ci yooyu nuyoo góor ak jigéen waaw nuyoo góor ak jigéen jigéen joo xam ne bu nekkul ci buum mën nga koo takk soxna jigéen boobu lislaam xaraamal na nga jox ko loxo te ñun na suñu xew yi surtout ngénte bu amee wala céet yu mel noonu xale bu jigéen bi bu demee solu ba ñëw day topp mbooloo bi yëpp jox leen loxo bu góor ak jigéen te loolu lu danger la lu xaraam te loolu dañ koy def te du lu ndaw il faut que ñu xamal xale yi jigéen ñi ni góor goo xam ne boo amuloon borom kër mën na laa takk yow waroo koo jox loxo góor ñi ñu xamal leen jigéen joo xam ne mën na nekk sa soxna waroo koo takk loxo waroo koo jox loxo parce que bàkkaar bu rëy moo ci nekk loolu nit waru ci am kers maanaam nit jox na ma loxo ma ne ko du ma nuyu jigéen wala du ma nuyu góor nit waru ci am kers parce que yàlla bu ngay mooy moo gën a màgg ñoom ñëpp te bu lay teg bët yàlla mere la na wala doomu aadama mere la yaay tànn sa bopp la gën a yaakaar naa meru yàlla moom moo gën a metti yëpp xamal doom yi nii jotaay góor ak jigéen ci wéet dafa xaraam wéet ak góor ñi naan dañuy naan ataay dafa xaraam wéet ak góor ñi ni dañuy dem géej dafa xaraam ànd ak góor ñi di bootanteeg ñoom ci jakartaay dem seetaani match football lamb dafa xaraam foog ñu xam loolu waaw yii ay mbir yu mag la yoo xam ni bàkkaar yu rëy ci nekk waaye nag miin buñ ko miin ak bari waaye ba mu bari ci ñun moo tax dem na ba tey dafa mel ni nekkatu daal waaw te fekk lu danger la ndax lu bon moom bu yàggee daanaka dootul mel dara bu yàggul wax naa leen ni ñun jamono dañuy seetaan ay film Rosa Marimar ay 98 97 98 waaw diggante boobu 1997 98 boobu fii Malicounda courant amuloon ci télé noir et blanc lañ ko doon seetaan jour bañ dëkkee gis ñaari jigéen ak góor di fóonante luñ doon wax ñu ngi naan ñu ngi màttante maanaam ci bambara lañ ko doon waxee ba ñoxoon kii na
miinee suñu ko woon xamuñu ko woon parce que âge ba ñu tolloon jamono jooju egguñu fu ñu koy xamee waaye léegi xale yi ndaw yi lépp luy am ci néegum sëy daanaka xam nañ ndax dafa bari waaye boo xam ni foo tourné ci mbedd mi say téléphone foo nekk foo dugg ci internet bi danga ko ciy fekk loolu yóbbee ñu ba dafa mel ni nekkatul dara da fekk lu danger kon nag lu bon yi nga xam ne dafa am na Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ni man raa minkum munkar falyughayyir ku gis ci ñun lu ñaaw na ko soppi ci lan ci loxoom bu ko mën a soppee ci loxoom na ko soppee ci loxoom maanaam man maay fay courant abonnement télé bi man maa koy jënd wifi bi connexion bu amul man maa wut connexion sama njaboot ñu ngi ciy seetaan li yàlla bëgg naa ko di ndax sama loxo moo koy def loolu mënta nekk nga wax ko sa làmmiñ naqarlu ko sa làmmiñ ba ñëpp xam ni yow mi naqarlu nga ni bëggoo bu mënta nekk nga fas ko sa xol yàlla xam na lu nekk sa xol jullit noonu lay def Yonent bi alayhi salaatu wa salaam lu la wax di def kon nañu yar njaboot ci diine ci jom ci ngor ci am kersa ngir lan ci kanam ëllëg ñu mën laa wut ndax lii ñu def tey wàcce fi kaamil jàngal ñaanal maan ñu dem ak waajur dellu jóge fi dem si armeel ya sëg ya defal leen fa dog ñaanal leen njaboot ju baax ñoo ko man njaboot ju baax ñoo ko man pour ñu nit ñu am ëllëg ku ñuy taxawaay bu mel noonu il faut que ñu am njaboot ju baax te njaboot ju baax nag nit ki moo koy tabaxal boppam nit ki moo lay tabax boo koy tabax tax doomu aadama lu mënta am ci àddina ak lu mu bari bu doomam melul na mu bëgg daanaka amul dara ci àddina kon nag ñu dellu yar njaboot yi xamal leen lu bon ak lu baax ngir ëllëg ñu mën laa wutu sa réew wutu sa askan ndaw mi yow it nga waajal sa bopp ñu ndaw yi nañu waajal suñu bopp ndax li nga bëgg a nekk ëllëg suba li nga bëgg a doon tey nga koy tàmbali te cépp yoon boo jël nga am ci ngëm-ngëm am ci pas-pas jaar ko fa mu war a jaar fekk at yu néew yàlla defal la ci ndam dara xëyul sotti tey kenn su ñun bu dogu woon ni dafa bëgg a nekk borom xam-xam bu gën a màgg ci biir Sénégal wala bokk ci borom xam-xam yu gën a màgg am pas-pas boobu ci ndaw dogu ci fi yow fukki at yàlla def la borom xam-xam yu gën a nga bokk ci borom xam-xam yu gën a mag ci biir réew waaw ku bëggoon leneen it noonu ku bëggoon it leneen it noonu kon nañu góorgóorlu sunu tay ngir ëllëg ñu mën a réussir ñaan yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla defal ñëpp suuf lu ñu bëggoon ëpp na di waaye waxtu bi nu mu demee moo tax ñu tënk nii ñaan yàlla na ci yàlla def dégg ak topp mag yi nga xam ne ñoo fi nekk yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla sàmm leen yàlla aar leen sunu kilifa bu fi nekk di Serigne Amdi Maxtaar ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla dëgëral taxawaayam di jaajëfal waa Mbuleem yépp di jaajëfal xale yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu